tàggat yaram gannaaw bi bàkk bi jibee football lañu koy doore ak équipe nationale bu mag bi fas yéene naa daje ak Zambie ngoonuk tey kon lañu ko jàpp bu juróomi waxtu jotee fële ca Paris fa la match bu ni mel di amee loolu nag muy doon kon occasion ci gaynde yi ñu jël seen revanche ci waa Zambie yi ñuy dajeel ndax janvier 2012 njëkkoon nañoo laale waaye booba Zambie moo gagné woon 2-1 Sénégal mu doon it occasion ci kii di Alain Giresse mu testé rek ñu bees yi nga xamante ni woon na leen ci équipe nationale ba tey ci wàllu football waaye soxal mbiru fédération bi maître Augustin Senghor ma fa nekkoon moom am na am ndaje mu amal ak waaye taskatu xibaar yi def na nag bilan mandat bi mu fi toogee li mu fi liggéey ak li ca des waaye it wax na lu waral rek mu bëgg a dellusiwaat ci boppu fédération bi ci micro Cheikh Tidiane Dione la. bilan bi ku fekkee ne bët bu set xool na ko xam na ne amaana bu fekkee ne ci wàllu équipe A bi am nañu quelques jafe-jafe xel mën na ko nangu te loolu tamit si sama gis-gis lu jaadu la parce que équipe boo xam ne bi ñu demee dafa demoon ba tas après 2008 nga war koo tabaxaat xale yi war a am acquérir expérience nga war a réorganiser waat football bi ci fànn yu bare xëj na li ñu doon xaar si ñoom dafa teeloon si ñoom mais gis nañ ne jamono yi ak équipe olympique bi yéeg ak yeneen joueurs yi nga xam ne tey ñu ngi fël joueurs yi yoo xam ne tamit tey mënoon nañu football si équipe yu mel ni France ñu ne ñoom dañuy daw pour ñëw football si Sénégal def naa loolu day wane ne ñu ngi ci yoon bu baax bi te bu ñu continuer liggéey bi yàlla dimbali nañu am résultat bu ñu jëlee yeneen équipe yi yeneen équipe nationale yi ñëpp koo ci laal ci ñeenti at yi am na lu mu fi def si jaloore muy équipe olympique gis na li ñu fi def guléet la équipe olympique Sénégal dem ba fi mu yem en 2012 ñu gis équipe locale bi tamit dem na ñaari CHAN gagné na fi tournoi ay yoon équipe cadette bi dem na fi coupe d'Afrique musul woon dem équipe féminine bi tam lu ni mel ñu gis beach soccer bi en 3 ans gagné na ñaari CAN coupe d'Afrique beach soccer ba di demaat nii ci yoon dem coupe du monde ñu ngi waajal tam francophonie am nañu yaakaar ne équipe olympique na fa def résultat yu takku. maître Augustin Senghor ci wàllu bilan ni dafa bëgg a toogaat ci bopp fédération sénégalaise bu football basketball Gorgui Sy Dieng moom am na ci ñu mu sukkandiku ngir carrière am ci NBA loolu nag ki ko xamle daal di agent bi di Makhtar Ndiaye moom ancien joueur la nekkoon na foofa it ci NBA jàpp na ni problème booba dana am conseil yu baax conseil yuy tukkee ci moom waaye it ci kii di De Sagana Diop ngir daal mu xam nu mu mën a taxawee ci biir NBA bi ancien international bi it rafetlu gaynde yi seen taxawaay gannaaw bi ñu jëmee ci Afrobasket 2013 waxtaan na ci ak Cheikh Sadibou Diarra. am na yenn erreur yoo xam ne defoon nañ ko par le passé yàlla def na tey jii xam nañu loolu yëpp ci kàttanu yàlla nag ak yonent bi ak ñaanu waajuram ak liggéeyam moom dina def li mu war a def taal xam nga am nañu ngañ mu ngi NBA yàgg na fa trop xam nga kooku mun doon loo xam ne góor gi bu jaaxlee mën na gëstu foofu xool ko Boniface Ndong beneen waay parce que ñun ñëpp famille lañu. parce que foog naa succès góor gi succès basketteur yëpp lañu. booy fi nekk nii xam nga ñu ngi dañ ñëw fii pour góorgóorlu pour défendre les couleurs nationales comme on dit bon léegi nañ leen bàyyi ñu liggéey rek ñaanal leen parce que il faut ñu positiver mais bon championnat d'Afrique xam nga dafa xaw a complexe parce que yenn saa yi gis nañ fi Camerounais yi benn année aéroport la ñu jógee bi ñuy dugg si di jouer si xam nga amul préparation amul dara dañ ñëw mais final lañ dem yàlla Angola gagné leen difficilement xam nga bon ñun am nañu talent bi. xam nga am nañu expertise bi nañ ci jàpp rek boole xol yi ñaanal booy yi xam nga ñu xool nag après luy am daal. gannaaw basket bi athlétisme ak spécialiste sénégalais bi di Mamadou Kasséane 400 mètres et kon ca lay daw moom nag qualifié na démb ci final mondial ñuy def fële ca Moscou 48 secondes 69 kon la def ci wàllu temps 3e la classé wu ci séréem ba daal tax na ci final bi ñuy amal foofa ca Moscou ci alxames ji moom Mamadou Kasséane dana ci bokk final bi nag bu juróomi waxtu jotee ci ngoon lañu ko fas yéene tàmbali gannaaw wàllu tàggat yaram